waaw asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou maa ngi leen di nuyu ñëpp ku ci nekk seen tur ak seen sant di leen baal àq di leen baalu àq ci année bu bees bi di ñaanal ñëpp ci 2020 bi waaw yàlla ubbi xewal yëpp waaw ku nekk rek li ngay yottu rek incha allah yaa defal la ko ci barki Seydina Mohamed waaw maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di yéene ñëpp jàmm di ñaan yàlla rek ñuy gën a soppi xel yi waaw comme ni ñu koy faral di defee saa su ne rek di yee xel nit ñi. waaw parce que conscientisation moo gën a am solo ak partage waaw loolu mooy àdduna loolu moom bu ñu ko dee def rek yaakaar naa ni dinañ sori waaw dinañu mën a réaliser lu bëri waaw li may wax rek mooy 2020 baa ngi noonu 2020 rek déjà année bii rek wax na boppam maanaam 2020 20 sur 20 maanaam tey lii nii mooy sa année lépp war naa mën a sotti nañ gën a góorgóorlu man dama naan rek ñun amuñu lay parce que boo xoolee Dubaï dans les années 90 Sénégal sax ko rawoon mais tey Dubaï tey bokk na ci pays yi gën a avancé boo xoolee ñoom seen ville sax moo dàq sa Amérique bii ñu ne ñun nga xam ne kon ñii dañoo liggéey donc liggéey kese la donc bu ñu nax suñu bopp man li may wax rek mooy temps am na benn waay boo xam ne maa ngi ko publier sax suñu sama page Facebook bi ak Modou mi ngi wax ci affaire religion bi au Sénégal ni gars yi li ñuy jaamu yàlla moo ëpp ak yooyu xam nga ñu bëri ci ko daal mais comprendre ñu gis nga lépp loo gis nga àdduna dégg la xëy na moom ni mu ko waxee la man li may wax rek mooy maanaam fu mu jeexalee fa laay commencé fa laay tàmbalee maanaam ñun Sénégal lu ñu jaamoo yàlla lu ñu koy interpréter moo dul noonu ba tax na da ngay gis ñëpp a bëgg nekk ay waaratekat ñëpp ay jàng ba tax na doo gis jamais très rarement nga dem gis benn imam wala koo xam te ne mi ngi taxaw di waar nit ñi di leen waar ci liggéey ñu liggéey parce que liggéey mooy lépp parce que yàlla spirituel ak le côté physique lépp loo xamante ne li ngay laal le côté physique la loolu jotewul dara ak gëm yàlla ñëpp a gëm yàlla moom laa leen di wax chaque fois mais ñun dañoo bëgg a jël affaire yi mélanger ko ba un certain temps boo xamante ni ñi talatuñu dara donc religion nekk na lu baax kenn terewul religion lu baax la tariqa yi ku ci nekk nga def ko loolu dañ koy respecter c'est très sensible mais suñu dëkk dafa nekk dëkk boo xam te ne vraiment dëkk bu doy waar la boo ci waxee lu tuuti rek xam nga commencé ci am ay problème te pourtant la vérité bu amee dañ koy wax yàlla li waa calxaat dafa leeg watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabr donc man li ma naan rek mooy pauvreté li ci bëri nit ñi ñoo koy tànnal seen bopp parce que tey mënoo taxaw par exemple tey nii nga takk sa jabar am say doom yu bëri nga dem ba retraité amoo dara yow kenn sa doom di liggéey mu bëgg a yor fukki nit nga ne loolu ndogal yàlla la ñun dañuy jaawale dogal yàlla ak li nga xam te ne erreur nit la parce que lu bëri ñun ñooy def erreur ba tax na ba di université boo xoolee tey bu njëkk paay li ñu daan doxalee mais moo tax tey seen doom yu bëri sonn dem bitim réew di tukki parce que da nga gis père bu liggéey ba retraité yorul dara jabar ji toog ci kër gi liggéeyul am ay doom yu bëri ñii am ay ñaari jabar ñetti jabar loolu tey léegi ñu ngi nii retraité amuñu dara léegi yaakaar ko seen doom mais loolu mooy andi problème yi yëpp ngay gis nii ba tax na tey seen doom yëpp ñëppay tukki tey boo xoolee mën naa la ne 90% immigrés yi nga xam dañoo tukki boo xoolee seen situation dafa doy waar ba tax na ñoom ñëpp a bëgg a dem di dimbale seen parents yi donc ñun li ñuy wax mooy nañu changer idée bi au lieu que ñuy passante chaque fois genre pauvreté yu mel noonu ñun ñu jéem ko di jéem a ñefeel liggéeyal suñu bopp ba nga xamante ni tey suñu doom bi bu ñu màgg duñu soxla sax dem bitim réew loolu mooy c'est ça le but quoi xam nga moo gën ñu toog nañ bàyyi grand place yi jóge leen ci grand place yi xam nga jóge leen bàyyi leen di xam nga di entraînement di am ay doole yu bëri boo xam te ne amul benn njëriñ te mënoo ci wut xaalis affaire bi lépp xaalis la nañ jàngal suñu doom yi xaalis nañ jàngal rakk yi xaalis même ñu mag ñi am na tey ñoo xam ne tey bu démb doon tey bu ñu xoolee li ñu doxalee danañ ko doxalee autrement parce que lépp xaalis la tey boo jàngee ba ne te yoo xaalis kamu lay faale kenn du la faale te buñ dikkee ne yàlla sax dañ koy mujjee amel ak sax dañ koy tooñ yàlla dañ koy mujj sax tooñ parce que yàlla may nañu lépp mais doomu aadama li muy teg boppam chaque fois yenn problème yi moom rek moo ko mën a dindi mais li nga xam te ni yàlla moo la ko teg dala koy teggil mais yàlla ko wax ci alxuraan bu mu leer laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa mais loolu ab dégg-dégg la laaj yàlla teggu la li nga xam te ne mënoo ko donc bu taxaw nga yow ñaari jabar yow 14 doom après léegi ngay am ay problème de dépense na yàlla moo ma ko teg li ndogal yàlla da dul ndogal yu bëri du ndogal donc nit ki moo war a choisir nan lay dundee àddunam lépp xel la ak xalaat ak organisation tubaab bi boo gisee ñu organiser ñu réussir ni dañoo organiser loolu laa di wax man na ñun mën nañu toppandoo lu bari si nasaraat bi waaw donc ñoom tamit dañuy ñëw ba Afrique di xool li nga xam te li gën ci ñun ñu jël ko ñun tamit noonu la ñu war a def
at li muy gën a dem ñu normalement dañu war a gën di avancer mais tey ku xam Sénégal gis nañ Sénégal mi ngi dellu ginnaaw dañoo gën a dellu ginnaaw te loolu yëpp li ko waral ndax li ñu doxalee la moo tax ñun ñoo war a changer mentalité bi loolu laay wax booy yi nañu bàyyi grand place yi nañu bàyyi carte yi nañu bàyyi bal bi nañu bàyyi ay xam nga di toog ci grand place di ataaya di maanaam ay futilité yoo xam ne amul benn njëriñ instant bi ngay jóge lu xoolal ngay tëdd di nelaw ba ngoon naan dëkk bi dafa dëgër dëkk bi dafa métti yàgg naa leen ko wax dëkk bi da ngay wut liggéey bu même bu méttee wutal solution parce que tey nii yow boo jugee nga góorgóorlu nga ñafe wane ne bëgg nga liggéey xam nga mais bu yàggee sax nit da lay jël parce que da lay gis ni kii yaa ngi góorgóorlu mais boo góorgóorlu kenn du la ci jàppale xam nga benn la di nga fi gis ñoo xam te ne am nañ seen doom yi nekk bitim ñu nekk Sénégal seen parents yi nekk fii mais dañuy gis ni ñii góorgóorlu ñuul moo la ni ñëw ñii kon ñii ba leen andee fii sax du tax ñu dem donc li tax ngay réussir da ngay góorgóorlu ñafe su ko defee yàlla fekk si la parce que wërsëg ci foofu lay jógee te ba pare gis nga nit buy liggéey dina la musal ci seetaan dina la muccal ci ay dina la muccal ci lu bari moo tax jeunes yi ñoo war a yeewu ci loolu yeewu la ci loolu tey sa parent c'est pas parce que sa parent dafa pauvre nga ne man tamit awma benn choix damay mel ni ñoom non ñoom ñoo choisir loolu am na loo xam te ne dogal yàlla mais am loo xam te ne des fois ñàkk xam la wala tayal ba tax na dem ba retraité yoruñu dara donc yow tu es jeune mën nga changer loolu bul rek toog di déglu comme ñun ñu ko waxee lu xew rek ñu ne dogal yàlla sénégalais moom moo taamu loolu lu mu gis rek mu ne dogal yàlla wala bu ci mën a dara rek mu ne dogal yàlla wala nañ ko bàyyi yàlla baax na yàlla bay sa tool yàlla bu ma la joxee sa ñaari bët alam yaj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn dalaa jox sa ñaari bët ngay xool mu jox la sa gémmiñ ngay wax jox sa làmmiñ ak lépp def la ngay dégg pare na ci yow jëtaloo laa nooy te la kas pa dalay jox ko waaye du la ko tojal yow yaay jug ñafel sa bopp te gis nga li olof Njaay di wax rek looy def te mu jig la bu ko bàyyi waaye tamit aussi looy def tamit te jigu la bi yeboo nga bàyyi ko dama naan gis nga lépp looy def ci àdduna te nga gis ni lii avancé wul da nga koy changer parce que boo changé wul lay di nga am même résultat yi ngay jot waaw même dafa mel tey ngay liggéey fenn comme li ma wax ngay liggéey fenn di fayeku 50 000 mais booy toog di kaas gis ni yow 50 000 arrangé wu la mais muñ ñu la forcé mën ngaa bàyyi dem wuti liggéey bu ëpp loolu mais bu fekkee da nga gëm ni lii mun maa am leneen mais yow yaa am limité sa bopp mais gis nga mën ngaa am lépp li nga bëgg yow yaay jug dem ñefe ko yow yaay teg sa standard xam fi nga bëgg a yem mais boo continuer di kaas te changé wu loolu mais da ngay continuer di am même résultat 50 000 mooy continuer di la dal ainsi de suite ci lépp tey mën nga am sax sa jëkkër mu lay sonal di la toroxal di la dóor defal la dara yow nga ne lii ndogal yàlla du dogal yàlla parce que aussi booy muñal aussi da ngay muñal ki nga xam te ne jar na ko waaye koo xam ne jaru ko mais yow nga xoolaat sa bopp bu fekkee lii jaru ko amoo ci bànneex amoo ci xaalis amoo ci dara kon nga bàyyi mu dem yow nga jéem a defaat sa vie mën nga ko changer donc buñ jaawat leen ndogal xam nga kan moo la ne yow kii nga am jabar boo xam ne mi ngi cher sonal la loolu liggéey mu lekk nga ne man de aw ma chance wala jabar ji mu ngi mooy def yu kenn xamul yow nga toog la nga da nga ko bëgg mais kooku yow yaa choisir loolu parce que mën nga changer situation bi lépp lu doomu aadama di dund mën na changer situation moo tax ñun ñoo war a différencier lan mooy jaamu yàlla ak lan mooy fact li nga xam te ne mooy lu réel parce que àdduna li nga bëgg ci àdduna boo ko ñëfee yàlla dina la ko may ak àllaaxira mooy maanaam jaamu yàlla loolu mooy le domaine de l'invisible mais lii ci àdduna tubaab da koo xam moo tax day liggéey rek moo lay jox lépp ci àdduna moo tax ñun nañ jàngale waaraatekat yi nañ ñuy jàngale xale yi liggéey mais di waar boo kiiwee boo defee da ngay lakk boo defee lii da ngay lii affaire koor affaire nii affaire lii mais jamais nga dégg leen ñuy waxu liggéey moo tax da ngay mujj sax ñii dañuy paresseux da ngay gis jeunes yi sax dañuy mujj sax paresseux du ñu nangoo def dara dañuy toog croiser les bras di carte di ataay nekk ci internet bi nekk di caaxaan nekk ci ay téléphone nekk ci ay xew maanaam nekk ci mbumbaay bi yooyu yëpp amul njëriñ koo fi gis bu réussir dafa am fenn fu mu jaar ñun dañoo nekk xale dañoo teel a nekk xale commencé di liggéey suñu parents vacances daan jot ñu yóbbu ci ay tool di yóbbu ñuy liggéey xam nga nañ jàpp seen doom yi ñu occupé parce que occupation boobu mooy tax nga réussir mais bu ñu toogee tey sa vacances jot bàyyi sa doom amul dara lu muy def di taxawal ci boîte yi nan nga gis yaakaar dina réussir ak fan la jëlee xel ak xalaat àdduna lépp xel ak xalaat la moo tax ñun ñoo war a di xoolaat jeunes yi tamit ngeen war a xoolaat seen parents yi bu ñu yeewu yéen tamit ngeen yeewu voilà bu leen teg seen doom ay coono fexe leen ba nga ñefe ba ngeen am seen lépp ñi nga xam te ñu ngi bitim réew nañu ñefe te bàyyi caaxaan bi comme li may wax saa su ne
voilà 24 bi passé na 31 passé na ñi fi doon feetu nañu taal seen xaalis yëpp ñi tabax seen kër ñi ngi ko ni tabax seen kër di am di parce que moment gis nga di denc di réaliser di denc sa xaalis ak di def say projet am say kër ak yooyu noonu gis nga balaa nga xam njëriñ bi rek nga dem ba màgget boobaa ngay xam lépp loo dencoon loolu moo lay amal njëriñ sa alal bi nga am nag di nga mën a dugg sa kër te doo ko yaakaar ci kenn loolu képp kuy voyager même ku voyager sax nekk Sénégal war nga toog di ko xalaat te ñuy bàyyi jaamu yàlla ñëppay jaamu yàlla waaye nag liggéey moo ko jiitu lu ñu gëm ya mais américain yaa ngi ni dañu ne in God we trust dañoo gëm yàlla dañ ko bind seen xaalis mais teewul ñoo dàq liggéey kuy liggéey dañuy liggéey ba dugg boîte vocale donc ñun aussi dañ ko jàngal suñu rakk yi nañ ko jàngal suñu mag yi nañ ko jàngal suñu paa yi suñu maire yi ñëpp maire yi genn wàll bi yëpp ñu ngi toog ak paa yi nekk ci jàng yi di teg ay bâche ak di waar di def lu ne xam nga teel a retraité ñëwal fi nga xool paa yi yëpp a ngi liggéey parce que dañ ko xam te du tee pourtant chaque dimanche c'est des chrétiens chaque dimanche nga gis ne ñu dem juma ñu dem astafurlah ci seen église def li ñu war a def donc loolu la lépp ci liggéey la nañu liggéey nañu bañ a def suñu sonal suñu doom yi bañ a sonal suñu bopp situation boo nekk mën nga ko changer yàlla dafa la teg ci àdduna gëw ma ni yàlla dafa ñu wàcc ci kaw suuf pour sonal ñu mais nag dafa am ay jaar-jaar yoo xam ne boo fa jaaree métti yooyu c'est pour mu won la parce que doomu aadama dafa dëgër bopp ba nga xam te ni yàlla su la jaarale fu métti doo xam mais une fois que nga jaar fu métti rek après di nga xam fu ngay dugal sa xaalis donc li may wax rek mooy loolu liggéey leen instant bi ngeen di jeune liggéey leen doole bi yëpp pour loolu la pour liggéey la réaliser say rêve kan moo bañ kër bu rafet kan moo bañ oto bu rafet kan moo bañ jabar kan moo bañ jëkkër kan moo bañ ay takkaay yu rafet kan moo bañ après boo retraité ngay voyager di dem fu la neex yooyu yëpp mais loolu xaalis la laaj donc bu ñu jiital bu ñu naan bul ne mets pas la charrue avant les bœufs doo ñëw di jël charrette bi teg ko ci kanamu fas bi mooy nekk ci kanam charrette bi door a ñëw loo gis dafa am temps moom mooy li ma wax rek moo tax nañu xoolaat suñu bopp bu baax voilà nañu xoolaat boo si bopp tariqa lu baax la waaye nag tamit lépp rek mooy message yu yàlla bi ndax dégg nga ko waaw kii nekk murit kee nekk tijaan kee nekk layen kee nekk ibaadu loolu lépp lu am solo la waaye nag li ci ëpp solo mooy est-ce que jot nga message yu yàlla bi def lu baax bàyyi lu bon jeex la dafa simple parce que nit mënu fi jaamu yàlla ba dugg àjjana wala nit ki tam aussi mënu fi def lu bon ba dugg safara tamit parce que yàlla tamit day baale voilà mais aussi tamit nañu am njariñ doomu aadama nit ku nekk ñu ñëpp dañoo war a amal njariñ suñu bopp voilà ñu jàng def di vivre en communauté di nekk benn xam nga di lépp lu ñuy def rek nañ ci partager moo xam ci alal la moo xam ci xam-xam la loolu mooy développer dëkk mentalité ñun li ñuy def nii dañuy yee jeunes yi di yee paa yi di yee ku ci nekk daal da ciy gis boppam boo dégloowul parce que dëgg rek moo mën a def loolu soo dégloo dëgg di nga xam te ni lii dëgg rek moo mën a def loolu da nga ciy gis sa bopp da nga yaakaar ne sax yow lay waxal mais dëgg mel noonu donc dañuy dox ci loolu donc loolu laa wax at bu bees ngi nii ñuy dugg si 2020 ma bëgg yàlla tëji suñu wërsëg ñu ñëpp ku ci nekk loo xamul woon jëm koo gestu nga xam ko internet yaa ngi fii livre yaa ngi fii lépp a ngi fii tey man dama naan rek ñun suñu temps bu fekkoon tey nii ñun suñu temps man fekkoon na ma fii ci temps bi nga xam ne Facebook am ak Instagram mais ñaata connaissance nga ci mën a am ñi nga xam te ne ay célibataire la tey bu ñu muusee mën nañ ko utiliser ba am ci seen kenn ku ñu xamanteel ba bëgganteel mu yóbbu leen génne leen kaaw xam nga muy góor wala muy jigéen au lieu que ñu koy jël di ko utiliser loo xam ne naka sul noonu parce que li yëpp c'est des moyens yoo xam te ne nit ki mën na ko utiliser donc yooyu man loolu laay wax nit ki da ngay xam nag li ngay doxalee lépp looy dox rek boo ci doxee farata yaakaar na yàlla dina ci jàppale donc man daal lii laa di wax di leen ñaanal gudd fan ak wér te ñu nañ liggéey ñu ñëpp ñu bokk nekk benn loo xamal ko sa morom te ngay nangoo liggéey rek moo lay jox lépp loolu laa di wax liggéey moo lay jox lépp bés boo demee ba mënutoo nga toog nga toog sa donkaas yi nga am sa lépp boobaa doo ñee kenn ku la xool gërëm la ku la xool ñee la ku la xool xam ne yow mii référence nga donc loolu daal laa amoon tey li may wax incha allah di lay ñaanal gudd fan ak wér waaw li waaye yootu ci àdduna rek yàlla ko yàlla dimbale ci barke Seydina Mohamed waaw maa ngi jaajëfal ñëpp seen mbokk Mohamed salaamaaleykum